dinaa saa lépp jëmale ci yàlla jébbal saa lépp xaadimu rasul muy saa sëriñ man Muhammadul Amin daakal imaamu mooy imaam ja de moom kooka maa mislahu ahadun ku mel ni moom mësta am moom xaadimu rasul loolu la Cheikh Abdoul Amin Baara wax daan na yi jëmmu ngi ma leen di wax ku mel ni moom mësta am Cheikh Amadou Fadal moom sëñ Tuubaa na ko yaa raiman misla sayqi mahlan fa lasta taraahu yow muy wër ku mel ni sa sëriñ defal ndànk ku ni mel doo ko teg bët sëriñ Bay Jaxate na ko danaa wax ci yow lëf lu tax ñépp xam na sam kem amul saw ak penku it ba ngay jàpp xaalis di dëddoo ko bañ ak ay sànni ci dex nga raw képp nit xam nga sëriñ bi li tax waree su ko boole ak dara waree su ko dendale kenn koo ko dendal li sëñ Musaa Ka naan cem soo ko xiyaas mu yées ko ndax waree su ko dendale di ko xiyaas ci dara waa këram rek danoo doy kenn ci ñoñam ku ne dafa doy sëkk te ëpp na xoola sëriñ siin jaabi bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi moo ko sëñ ma fëri njaay bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi xobi garab lay lekk di naan ndoxum déeg naan sama sëriñ ba sànq dem na sëriñ siin jaabi buy yalwaan lu mu si yalwaan ci géej gi la koy sotti ñu naan daa dof bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi woolu ko ba mu ñëw mu ne ko sëriñ siin ana bi ma demee ci géej gi foo nekkoon mu ne ko Mbàkke lu ma yalwaan def ci géej gi mu ne ko lépp sama téng li la tege njaabi la tudd dëkkoon mu ne ko njaabi jaa abi yët yi ne ko njaabi jaa abi yët yi bi ma nekkee ci géej gi loo ci def sëñ Abdoulahi Jaane bi muy jébbalu noonu la def nga gis mag ñooñu fi ñu toll seen diggante ak sëñ borom Cheikh Sadie Mbay nee na julli daa jot sëñ Tuubaa na ma doxal julli ma ne ko kóllëre gi jiital la julli bokk nee mu julli ba sëlmal wokk tànkum ndeyjoor ba fëgg ko ci penku bi mu mel ni mu dënd ma ne ko Mbàkke loolu mu ne ma kaxbatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ma ko soxlaa mu ñoddel ma ko Cheikh Sadie ne dañoo kàbbar dañuy julli ci njaareem bisub kori sëñ Tuubaa kàbbar Cheikh Sadie yuuxu sëñ Tuubaa sëlmal na sëñ Malick Ndiaye ana ko doon yëngu mu ne ko maa ci ndigal wax la ko mu ne ko am nga ci ndigal mu ne ko Sadie ana lu tax di yëngu mu ne ko damaa gis bi nga kàbbaree Jibrilu alayhi salaam yor yére yu weex tal na Muhammadu rasulullahi moo la ko rafaatale ci bisub julli Muhammadu rasulullahi moo la ko rafaatale ci bisub julli ta nga gis ñooñu fa ñuy toll ci seen diggante ak seen borom nga xam ne bu nee Cheikh Sadie ñu ne taalibe bu Xaadimu Rasul la moo tax sëñ bi ne ko allahu yuulika fi daarayni marghuba ata takuna lada al akwaani mahbuba fa'lam bi anni turidan abada an la tasula ila sirati majsuba bul dañ mukk ci Sadie ci yoon wi ngay dox da nga dem ba adduna bépp xam ki nga doon nga gis lu ko yàlla jagleel ak njabootam muy kan muy taalibe Xaadimu Rasul Cheikh Abdoul Ahad Mbacké alxames ji muy feeñ jamono àllarba ji sëñ Tuubaa mooy wargal boppam di xelli meew di wër njéeréen di leen jox naan leen ci géej gi suñ borom damaa diggoon ci góor yàlla yi ku war a ñëw suba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké gane jamono mu ne ko mën tur wi saw yaram araamal sawara mag ñi bind ko di taf ci njéeréen naan Abdoul Ahadi ku nekk naan déglul ma ba xam mën naa ko wala mënuma ko ñii naan Abdoul Ahadi kenn ku ne naan déglul ma ba xam mën naa tur wi mag ñi ku ne naan déglul ma ba xam mën naa ko ñii naan Abdoul Ahadi waykat ba ne ko fa ka annama bambal xadimu xaqiqatan aada shaqsan ismuhu Abdoul Ahad daa mel ni sëñ Tuubaa del siwaat jamono yor genn kaala ca bopp ba tudd Abdoul Ahad nag te mooy yow sëñ Abdoul Ahad moomee na ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moomu wax moom lan sëñ Tuubaa na ko jox naa la sama lépp nga xam ne sama lépp dugal naa ko sa biir sama lépp jox naa la ko ataytuka al yawma bil intiqaa'i kulliyati ya xadimal mataa'i sama lépp a ngi nii yow Xaadimu Rasul yaay borom te kooko bokk ci njabootu Xaadimu Rasul yaa xadimat mataa'i la ko wax ataytu kulliya bil inqitaa'i sa lépp a ngi noonu jox naa la ko te du dog kulliyati sama lépp yaa xadimal mataa'i yow liggéeykatub Rasulullahi adxaltu nafsi fi jaybika yaa mawlaaya jël naa sa bopp rof ci sa biir poos yow sama kilifa moo tax mu ne gëm ak wóolu ak yaakaar ak ragal sëñ Tuubaa lañ koy def loolu la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon te boo tuddee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké looy wax da nga naan njabootu Xaadimu Rasuul di taalibeem te amagut ko mën a toll noonu keroog bi mu ganee jamono mag ñi yëkkati fusti bi sarfil hazanaat
mag ñi yëkkati fusti bi sarfil xasanaat Cheikh Ahmadou Bamba toog ba yàgg mu ne xaw ma Isa male waaye doomi Maryama jële tollul doomi Maryama ji fii jàpp ca weewa na doomi Maryama jële tollul doomi Maryama ji fii te fusti bi sarfil xasanaat ba léegi xam ngeen lu ma bëgg sëñ Gana doo jóg barke Cheikh Abdoul Ahad doo jóg léegi def leen ko ndànk yéen ñi téye def leen ndànk yéen ñi téye def leen ndànk danoo war a waxtaani sëñ Tuubaa ban faatu ci baas bi nu denc nu déglu leen ko rek jar na ko toog leen ku déglu yàlla na nga am ngërëmal sëñ Tuubaa waaw nan déglu rek kan mooy sëñ Tuubaa lay wax déglu leen ko rek la ilaha illallah toog leen rek borom rajo yi toog leen rek la barke Cheikh Abdoul Ahad doo jóg de la dama ko ñaan ngi sëñ Tuubaa nun sëñ Tuubaa rek lañ bëgg sëñ Tuubaa rek na ñor wala déet ku dul moom bëggun ko ñi téye nañu def ndànk rek sëñ Tuubaa rek ko jar waaye yaa ngi door a waxtaan de te gis nga dara ji ñu indaale Cheikh Abdoul Ahad te teewul mu wax sëñ Tuubaa ataytu kulliya bil inqitaa'i kulliyati ya qadimal mataa'i sama lépp jox naa la ko dugal saa bopp ci sa biir poos waxoon sëñ Modou Moustapha na ko bi mu jëlee lim doon ne ci Serigne Touba da ko yët sëñ Modou Moustapha tey sëf ko ciy gëléem moom Cheikh Abdoul Ahad ñëw na sëñ Modou Moustapha doon na moom ku la jur man sëñ Touba du sama baay ab jaamam laa te ab jaam sëñ te doon kilifa moom Cheikh Abdoul Moustapha nga gis ñooña fa leen yàlla di tollale ci ay daraja ak dimension ba nu am ci seen diggante ak sëñ borom ñooñu nag di ay dongay sëñ Touba di ay taalibe léegi kon sëriñ bi lu mu doon sëñ bi daan na xaabat maqaami an siwal baaxil karim wa annani abudun xadimun laa yari sama daraja jeex na ci ñépp kenn xamul lu ma doon sama daraja mooy jaamub yàlla rek ak xadimu rasul laa leen ci mën a wax waaye nazaani min al wara baaxil xadim yàllaa ma seppee ci biir nit ñi teg ma fee allamahum bi anni al abudul xadim leeral leen ne leen kee jaamub yàlla la bu ñuy wax xadimu rasul nee na shahida lil baaqi bi anni al xadim wa xidmati lil muntaqa bishrun yaduum yàlla ne leen kii mooy xadimu rasul farrahanil akramu tafrihan yaduum bi anni yaqillun wa hibbun wa xadim yàlla ma terale bégale ma ne yaay sama xarit yaay sama soppe yaay sama lépp yemu ca loolee la mu ma terale dafa caa boole ne ma terale naa la lu la neex def te loo bëgg ci man am ko akramtani ikrama ma sha faal wa kullu ma aradtuhu min kan faal nee ma defee ne foofa laa yam ak moom mu ne kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi al uruf ahabu ila allahi min jamihi al anbiyai wal awliyai wal mursalina wal muminina al muslimina al muhsinin yàllaa ma def ma gën ñi ñëpp nee na yàlla nee na yama ca gënal yëpp Ahmadou Bamba ma defee ne ca loola lay yam ak man mu ne ma lii ma la may ba tax nit ñi yaakaar la fu ne waaye du fa bàyyi ko yaakaar ja du tas bu la neexee wax ko mu ne rajaa man bi yataallaq yura muhaqqiqan lima yasuu lan yura na woon sëñ Madoune ja ca gànnaar seen yaakaar du tas adduna tas àllaaxira ndax ki ngeen may jiiñ koo nga gis dooma gis bu boobaa seen yaakaar du tas adduna du tas àllaaxira ngir ki ngeen may jiiñ bu boobaa yaakaar ju dul tas lay doon te Serigne Saliou Mbacké waxoon na ne Serigne Saliou ba yowmal qiyaamee de ba yàlla teew yonent bi teew sëñ Touba teew ñaa ko siqal teew man Saliou sañ na maa ramm ñooy wax ashhadu an laa ilaaha illallah anna muhammadu rasulullah ba nu jeex te yoonu ñii di ci ne te doomi sëñ Touba la kon Serigne bi kenn xamul lu mu doon li ci nekk mooy wuy su koo ko war sëñ Samba Diarra Mbaye nee na ko sama woote bii ku xëy mu tab bi noppam tang mi tangam lu def boppam ku doy xolam babaa lëkkut ba xam mboolem ku di mu xaddam laa di woo booleeki alxaaji laa di woo booleeki cheikh ku ma ci woo ne neen labbayka ba na am di leen yëgal ki ma fi gis ku ma fi gis ku ko fi gis te àndut ak moom ki ko fi gis gënu fi ba sëfut xorom na ngeen ma laaj ki ma fi gis sangub jamono laa fi gis dal leen di ànd ak ki ma gis bu kenn déggu moom turam seyxu suyuuxi ahmada kii moo fi tegtal ahmada te di fi tagg muhammada ba mu dugal ko biir kiram kon sëriñ bi du kenn
léegi sëñ Gana maal doon waxtaan la toogal waaw taxul maal doon waxtaan la de sama jàng ñëw di ci waxtaan sun xool sedd na doy na dëgg la wala déet xamoo man nag dama leen bëgg a leeral ci sama bopp tuuti man damay murit faw sama bis murite na leen leer moom ne ko ñëpp yóbbaale wala déet murit xaqan piir laa moo tax faw sama bis murite barki sëñ Abdou Lahad waa toogal ndamu mooma nag li ma doon lay wax sëñ Tuubaa nee na sant bu wuuteeg ndamu rek des na sant bu wuuteeg kañu rek des na damay murit piir faw sama bis murit damaa bëgg nu neexal sëñ Gana Messere nan ko jox addee Sëriñ Tuubaa ku ko def maa ngi ñaan ci daraje Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne ku mën turam doo dem sawara yàlla na la yàlla musal àddina ak alaaxira man ci daraje sëñ Abdou Lahad rek la am ci darajaam laay ñaan turam wi nga xam ne ku ko man doo dem sawara ku man tur Cheikh Abdou Lahad doo dem sawara waaye na ko neexal ba xelam sedd ay sa waaje koo xam ne saw tur rek ku ko man doo dem sawara ay lay di doomi sëñ Tuubaa ah kon bàyyi ba lu mu waaye kenn du ko xam waaye la ilaha ñëw leen jox ko addi sëñ Tuubaa ki nga xam ne ku mënu turam doo dem sawara nu ne koy bàyyam Cheikhul Khadim kon lu bàyyi ba doon sëñ Gana Messere léegi du ma la ñaanal damay sàkk ci daraje sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne gëwuma ko dul moom sa mbir baax àddina ak alaaxira ci barkeb Jaalibatul Maraaxib jaajëf ki ci topp nan ko jox rek jaajëf